salaamaaleykum na ngeen def ba am ngeen jàmm rek man dama gis patriote yi Mame Diarra Fam lan la ban problème la am ak patriote yi ndax wax si Ousmane Sonko la mu waroon wax wala dimbali leen ma comprendre ma dara maa ngi gis commentaire yi maa ngi gis patriote yi jëlaat ko dimbali leen ma lan la wax Ousmane Sonko wala dimbali leen ma avant ma wax waaw dimbali leen ma rek avant ma wax qu'est-ce qu'il y a waaw dimbali leen ma daal bëgg na maa xam vraiment bëgg na maa xam waaw kese am dara rek commentaire ma bu leen fàtte nag sama page YouTube bi waaw May Madaw TV dem leen ngeen abonné foofu liggéey bi foofu lay commencé fu mu nekk ne liggéey bi tàmbali na les choses sérieux commencé dimbali leen mi ngeen dem abonné foofu May Madaw TV ba leen ma fàtte dimbali leen ma ngeen wax ma qu'est-ce qui se passe entre Mame Diarra Fam et les patriotes lan la wax